dañ leen ñëwal si expression bi what's her name wala what's his name. What's her name bu fekkee jigéen la wala what's his name bu fekkee ku góor la. Expression bi dañ koy utiliser quand tu veux parler d'une femme ou d'un homme dont vous avez oublié le nom ou que vous ne connaissez pas. Donc boo bëggee wax ci benn nit boo xam ne ku góor la wala ku jigéen koo xam ne da nga fàtte turam wala xamuloo ko. Par exemple, I just bumped into what's her name from the bank. Je viens juste de tomber sur quel est son nom de la banque, c'est-à-dire léegi laa daje ak kooku di liggéeyee ci banque bi. Maintenant da nga ñibbi si sa kër nga daje ak kenn nga bëgg a wax kenn koo dëkkal ni ko dajee nga ak nit kooku te nit kooku da nga fàtte turam. Donc ni nga koy waxee da nga ko naan I just bumped into what's her name from the bank bu fekkee jigéen la daje naa ak kooku di liggéeyee ci banque bi. Ok, bu fekkee ku góor la I just bumped into what's his name from the bank léegi laa daje ak kooku di liggéeyee ci banque bi. Ok, donc ni nga koy rapport